I gotta say something before moving on. The previous video was about numbers in English. We covered entirely any single one of them. If you haven't seen it yet, I strongly recommend to do so, because today we're gonna focus on how to say times and hours in English, based on our latest video. Just check it out, get back to us. If not doing so, I swear to God, you ain't gonna dig any single word I say for this one. Feel me? Vidéo bi njëkk a def wax nañ ci ni ñuy waxee chiffres yi comme ni ñuy wàññee ak ni ñu ci waxee xaalis genre yooyu, mais tey vidéo bi ñu def ci heure yi la. boo seetaan vidéo boobu il faut nga seetaan ko pour mën a comprendre bi, sinon de comprendre dara si bi. te ñu ngi jàng nan lañuy waxee heure yi. bu vidéo bi jeexee di nga xam tey nan lañuy waxee heure yi di commencer 1 ba 59 ak heure yi. heure yi ci français ak anglais bokkul. français mën nga wax ay 13h 14h ay 16h 17h 18h ba 23h. bu dee anglais amul lool. anglais fi nga xamee jour yi ci guddi wala ci bëccëg moo lay utiliser mooy AM ak PM. AM mooy ci suba gi, boo waxee benn heure nga ne AM, comme nga ne 8h 8 AM mooy 8h du matin. boo waxee 8 PM mooy 20h. AM mooy ci suba gi, PM mooy midi ci suba. fi ñu commencé waxee AM nag mooy midi, mooy midnight. midnight bi mooy xaaju guddi, mooy midi. minuit si guddi mooy 0h. foofu la ñu waxee AM, foofu la heure bi commencé, parce que foofu la fajar gi di commencé, suba gi foofu la commencé. AM foofu la ñu waxee 0h AM. 1 AM mooy 1h du matin. 2 AM 2h du matin. 3 AM 3h du matin. 4 AM mooy 4h du matin. 5 AM 5h du matin. 6 AM 6h du matin. 7 AM 7h du matin. 8 AM 8h du matin. 9 AM 9h du matin. 10 AM 10h du matin. 11 AM 11h du matin. fii nag nga yem, AM fii la yem. bu weesoo fii midi mooy stop, mooy nuuna, mooy 12. foofu la ñu commencé wax PM, ndax foofu la ngoon gi commencé jëmaat bu guddi. 12 PM mooy midi suba. comme ni ma waxee PM mooy si ngoon gi li commencé midi ba 23h mooy 11 PM. bu dee suba gi AM ngay wax, mooy li commencé minuit ba 11h ci suba. li commencé minuit ci guddi ba 11h ci suba, foofu la ñuy waxee AM, nga xam ne jour yi heure yi yëpp nga xam ne suba lay nekk, di matin nga ciy teg ba waxee. mais bu ñëwee ci midi nag, li commencé midi ci suba ba 23h ci guddi, PM ngay wax, PM. exemple 12 PM mooy midi ci suba gi 12 PM. 1 PM mooy 1h, li ñuy wax 13h, comme ñun 13h la ñuy wax bu dee français 13h, mais fii wax naa kenn du wax ay 13h 14h quoi. 1 PM ñoo bokk nag, comme suba gi chiffre yi ñoo bokk, li ñu leen waxee 1 AM 1 PM ñoo bokk, li ñu leen waxee du am différence, mais AM ak PM rek mooy am différence, nga xam ne AM mooy suba, PM mooy guddi. 1 PM mooy 1h. 2 PM 2h. 3 PM 3h. 4 PM 4h. 5 PM 5h. 6 PM 6h. 7 PM 7h. 8 PM mooy 8h. 8h si guddi ko 20h. 9 PM 21h. 10 PM 22h. 11 PM mooy 23h. ñu duggaat si ñu waat ci midnight AM. comme nii lañuy waxee heure yi, dangay xool chaque jour rek ban heure mu jot, nga xool ban temps nga nekk. bu dee suba nga wax AM, bu dee ci ngoon gi commencé midi jëm ba 23h nga wax PM. léegi nag chiffre yi la jëloon nañ ko ci leçon bi nga xam ne moom lañ muy jël. bu fekkee sitaan woon leçon boobu ñu defoon, mën nga sitaan pour mën a comprendre. 10 waxoon nañ mooy 10, 11 12 13 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59. foofu la heure yi jëm, doo rek mën a comprendre. léegi buñ bëggee wax heure sangam ak minute sangam, exemple comme buñ bëggoon wax 8h
25 comme ni ma ko waxee woon dañoo xool ci ban heure nga nekk 8 heures bu dee ci suba AM la bu dee ci guddi PM 8 heures suba mooy 8 heures 8 AM bu dee ci guddi gi mooy 8 PM mu nekk 20 heures léegi bu ñu bëggee wax 8 heures ci suba quoi 8 heures 25 nii lañ koy defee 8:25 AM 8:25 AM dañ jëlaat beneen jël 10 heures 10h55 10 heures ci suba 10:55 AM 10:55 AM mooy 10h55 dañu jël ci guddi bi comme 22h 22h15 nañ jël 22h15 22h15 da ngay xool 22h ban heure la guddi la wala suba guddi la ñu def 10 PM 10 PM ñu dem xool ci nombre yi di commencer 10 10 11 12 13 14 15 nga ne 10:15 PM 10:15 PM mooy 22h15 léegi dañuy def quiz ñu xool ba xam ne ngeen comprendre nan lañu waxee 1h 1h30 1h ci suba 1h30 comme 13h 13h30 one nga dem série mooy 30 ne 1 série AM mooy 13h30 dem ci 4h du matin 4h 45 4h du matin 45 nuñ koy waxee day dem xoolaat 1 2 3 4 ba si 4 mooy 4 nuñ koy waxee 4:45 AM 4:45 AM 4h du matin AM nga utiliser bu ñu waxee heure sangam o'clock rek mooy pile comme ñu ne comme bu ñu bëggoon wax midi 0 mooy midi pile dañuy wax 12 o'clock PM 12 o'clock PM